Salaamu alaykum wa rahmatullah. Def nañ fukki rakka ak juroom ñent. Mu dess fukki rakka ak juroom ñent. Nga ni solo mal. Nga ni lima wax deggo ko. Quoi? Combien t'as dit? Papa, moi, sauf demain je travaille, hein? Hein? Dis demain je travaille. Ça fait une heure qu'on a compris là, c'est bon. Lingo ko bëgg julé dafa miti waye yow mi de yow de nga yeggal julé gi inshallah ah man dina ko yeggal dou ko yeggal bismillah ni la koy julé man ni waaw sooro mbay fo kabaré rek ni la koy julé man ni